sama gars lii hypothèse la nag ku mu nekk nga xalaate neneen mais man dama jàpp ne tey jii waa APR ay Amadou Ba Macky Sall ils sont en train de nous rouler dans la farine maanaam dañoo teg seen benn puzzle di ñu xooloo foo xam ne fa lañ bëgg ñu xool ñu créer seen benn problème comme quoi que ñu jàpp ne ñun dañ ciy trouver avantage waa parti baa ngay tas Amadou Ba ak Macky Sall jubóo ñu ndax man li xaw a lëndëm si man ci schéma bi mooy maanaam Amadou Ba haut fonctionnaire ngandam politicien est-ce que Amadou Ba con boo xam ne tey ji bu demee bay corrompre ay magistrat Farba Ngom lay yónni tout en sachant que tey ji moom mook Macky Sall tey ji amul neexoo ñu mu jël géwélu Macky Sall ne moom lay yónni pour ñu corrompre loolu kay du ma fiyaa loolu yóbbante la kooku laaxatootul parce que Amadou Ba amee lu muy nëbb Macky Sall ba am lu muy dox si suuf noonu di ci Farba Ngom la koy jaarale donc boo jaaralee ci Farba Ngom rek kon yóbbante la donc dama jàpp ne yaa ange sous roche bu ñu précipité wu mën na nekk ay jeu boo xam état bi ñu koy def naan xoolal imbécile yi dinañ jox benn yax rek ñu comprendre loolu parce que li ñu yàkkamti mooy Amadou Ba ak kii am nañu ay problème